xale boo xam ne dafa bëgg ki nga xam ne moom moo di benn faram bëgg farwa di génn ak moom nee na papaam jël ko bu ko may benn paax xale bi loolu jaaral ko mu takk ay bagaasam jóge seen dëkk ñëw Ndakaaru toog ci benn kër xaritam pour daw mariage bi mais nam ko nettaleeg yëpp Mouhamed déglu jox ñu bismillah waaw man maa ngi si 18 ans ba 19 ans nii daa am sama benn copain ba ma doon génnal 4 at ngi ni maa ngi moom ñu ngi dund bu neex bu sincère ñëpp di ko wax ñëpp di ko coow lu nekk la ma daa defal si àdduna lépp lu ma soxla gudd ak bëccëg da koy dox ba mat tey jii samay waajur gis koo xam ne da ko ëpp xaalis ñu bëgguma koo may te xam nga luy wor te man duma ko wor ndax lu nekk la ma daa defal si àdduna tey sama papa mi ngi ni génne ma si biir kër gi nee na faw ma seet kee te kooku du sama morom te kooku sama morom bàyyi la mais xaalis bi daal looloo tax ñu bëgguma koo may te man bëgguma paa bi man sama copain boobu laa bëgg amul dara nag waaye man moom laa bëgg damaa bëgg nag parce que c'est très important pour moi franchement sama papa gën maa génne kër gi daf ma ne alxamis bii bu sooba yàlla ci laalee may nga sëy bu mu waxtaan ak samay bàjjan samay ñëpp ba ñu ànd si ma ne ko man àdduna du neex ba mu naqat ba ma seeg paa bi nee na maa ngi moom jàppante bu metti bu dem nag génne ma kër gi age bi nii sama kër xarit laa nekk maa ngi Dakar sonn naa trop dem na ni sax ku ma daaw sama copain ba dana ma comme say waajur leen te waajur ak doom doj ak nden la fexal nga ànd si ñoom luñ la wax waaye man sëy bilaa nga si dugg day fekk mbëggeel am si waaye man kooku dama ko bëggul man sama copain bi moom laa bëgg moom dem na sax ba démissionné ma force di nga àndal sa waajur luñ la wax waaye man maa lànk man sama copain laa bëgg moom xaw ma paa bi ñaata at la am mais paa bi sama morom papa la moom sama morom baay la moom wax dëgg sama morom baay la te sama baay sama mag la dama juboo woon ak sama yaay sama papa wóor na yàlla su ma wàccee école bu ma fekkee kër gi dangay mel ni déedéet sama papa daf maa bëggoon wóor na yàlla maa bëggoon mais paa bi rek moo bëgg a ñëw yàq suñu diggante wóor na yàlla nii dama sonn ma bëgg a nelaw moo tax dama war a commencé feebar ni nang man paa buñ may waaja may xawma ko tey xawma ko suba wóor na yàlla dañoo jekk tey rek paa moom fan yi dama ngi koy gis sax fois mu fi ñëw si kër gi mais xawma lu ko fi indi nekk maa ko fi tax a jóg ba tey sama papa woo ma naan ma paa bi yaa ko tax a jóg ndax jabar dañ la koy may man ma jëlee ko ay caaxaan ne que sama papa mi ngi si dëggam naan incha allah alxamis bi dañ la koy may ma defeen sama papa day caaxaan ne que mi ngi si dëgg dana ko àdduna du neex ba mu naqar ba ma seeg paa bi man sama copain bi laa bëgg naam loolu fi amee te dafi amee suba maa moom ñu jàppante wi metti sama papa sax génnu mën naa leen sa génnu ma man maa munta dund mënuma fekk loolu ma génn waaw esi maa ngi Dakar dama benn kër xarit mais paa bu ñuy waaja may moom borom alal la moom paa boobu si des na am ñaari jabar xam naa nag ñettal la bëgg mais paa boobu man maa ko bëggul tey maa ko bëggul suba ay mariage forcé yooyu dama ko gëmul maak sama copain la ñuy jàng école dafa waxoon soo amee bac moom aussi mi ngi cité man maa ngi def bac ren laay def bac mi naan soo amee bac suuf danaa takk lu tey ñu continuer sa jàng mais samay waajur ñoo buur copain boobu ñoom daal xaalis rek lañ gëm waaye say xaalis amu fa bëgg moo fi gën a am solo te kooku maag moom ba ñu xale ba léegi ma moom ñu ngi dund bëgg naa ko te aussi moom laa xam moom laa miin moo bëgg na ngir yàlla ngeen jàpp si te aussi man awma kenn ku dul samay waajur awma kenn ku dul ñoom ma sañoon luñ bëgg ma def ko mais pas sa action déedéet boobu dama si ànd ak ñoom nii fu ma nekk maa ngi regretté bëgguma fanaan fenn pour suñ kër nii dama leen sori neexuma is bi jëm sama xel nga si ñoom wóor na yàlla ma bëgg na ngeen jàpp sa ngir yàlla